أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi topp seen YouTube Dina 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di ñaan yàlla mi dara tawul mu defal leen jàmm mu defal ñu ko ci barke alquranul karim ñu dellu si ànd waxtaan ci li ñu doon mbokk di def muy luy dellu ci wàllu asrar te gën a yaatu ci xam-xamu tabia nit ki war a xam ban nature la ko yàlla suñ borom boole waaye moo xam yan sarax la war a faral di def ngir mbiram di war a neex waaye it mu xam heure yi nga xam ne étoilam daf koy taxaw incha allah. waaye tey ñu fas yéene cee yokk ginnaaw bu ñu waxee yooyu ba pare nit ki yan yoon la war a jaar ba di mucc ci rab, bu dee jigéen nit yoon yi mu war a jaar ba di mucc ci xëy na ñu jàpp ko ci wàllu njabar wala yu demee noonu. su ma nee rab nag fekk maa ngi ci jublu rek jinne yi nga xam ne ñooy dugg nit ñi, naka nga war a mën a def wenn yoon woo xam ne mën nga cee mucc. du ñàkk loolu boo ko dee li ñu wax boo ko dee def yàlla dina la mën a dimbali ba nga mucc ci bu baax a baax. kon balaa ñoo egsi ci wan yoon ngay jaar ba mucc ci jinne wala mucc ci ñu jàppale mystiquement bu dee jigéen comme ni ko yenn góor yi di defee, dañuy njëkk rek dal di waxtaan ci li nga xam ne mooy tur yi fi jot a ñëw ci wàllu tabian di ñaan yàlla suñu borom mu defal leen jàmm defal ñu ko. tey ñu jégalu bu baax xëy na ñàkk cee ñëw démb parce que fekkuñu woon sax njaareem, waaye lu mën a xew rek incha allahu taala bu àndeek yàlla suñu borom mi nga xam ne moom la dara tawut, alhamdulilah ba àndeek dogal yàlla mi dara tawut dañuy daal di ñëw rek tàmbalee ci Souleymane ci la ñuy tàmbalee incha allah. bu ko defee nag Souleymane tabian bi mu am dafa nekk naar yi maanaam safara la, étoile bi nag nekk Mariix, mu xamee ko noonu moom Souleymane. bu ko defee nag mën na am njëlbeen boo xam ne mën na dëgër mën na metti, mais ak lu mën a xew rek mën na doon nitu nit ñi, aussi mën na doon koo xam ne mën na am teraange àdduna ju baree bari, donte nag parcours bu jafe lay am ndax étoile bu lëndëm. waaye rek li ci dooleeku mu xam ne étoile am boobu dimanche wala boog laata loolu sarax yi muy saraxe laax wala muy saraxe sondel wala muy saraxe ceebu yàpp, lii lépp daal baax na ci moom, wala sax muy saraxe mburu lu mu ci def baax na. bu ko defee rek mu boole ko xam ne étoile am boobu ñu ne mooy Mariix dimanche bu jot dafay génn incha allahu taala, ndem soob na yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko. dimanche étoile dafay génn 1 heure beneen boobu rek lay génn. altine nag moom moo ngi génn 10 heures bu demee 17 heures lay dellu si. talaata 7 heures lay génn bu demee dafay dellu si 14 heures. mercredi mu ngi génn 11 heures étoile bu demee dafay dellu si incha allah ndem soob na yàlla 18 heures. jeudi 8 heures bu demee day dellu si 3 heures. vendredi moom 12 heures benn yoon boobu rek lay génn. jeudi 9 heures bu demee dafay dellu si 16 heures moo xamee ko noonu incha allahu taala ndem soob na yàlla. bu ko defee nag kon bu ñu jugee ci moom dañuy jàll rek ci Daawuda. bu ko defee moom Daawuda nag tabian bi mu amee dafa nekk nature bi maanaam suuf la, étoile bi nag nekk Zuhal. waaye nag yàlla dafa dogal it mu nekk étoile bu lëndëm lool sax, nekk 2e position ñi seen tabian doon suuf. bu ko defee nag moom nit ñu bari mën nañ ko jublu, waaye nag ñu baree bari aussi suñu jekkee rek dañu koy war. loolu mooy li nga xam ne moom moo wér. loolu nag yàllaa ko dogale noonu, waaye daal lu mën xewit étoile bi dafa lëndëm lool. bu ko defee nag bu ci boolee xam ne ceeb la war a saraxe ak dugub ak mboq
dina jàppandi ci moom bu baax a baax a baax baax incha allahu taala bu soobee yàlla loolu mu xame ko noonu. waaye rek mu dolli ci rek jéem a xam ne kat moom étoile am boobu di Zuhal te Zuhal mel na ni soo ko doon natt mooy nekk Saturne ci tubaab. kon daal na xam ne bisub dimanche bu nekk 11h bu jotee mooy ñëw génn boo demee dafay dellu si waat 18h. altine bu nekk nag maanaam lundi dafay génn incha allah bu ànd ak dogal yàlla mi dara tawut 8h bu demee dafay dellu si 3h. donc altine bi nag moom mu ngi génn incha allahu taala midi benn yoon boobu lay génn wala mardi laa bëgg a wax mardi midi benn yoon boobu lay génn. mercredi mu ngi génn incha allahu taala bu soobee yàlla 9h bu demee dafay dellu si 3h. jeudi bu ànd ak dogal yàlla mu ngi génn incha allahu taala 1h benn yoon boobu dong lay génn. vendredi 10h lay génn bu demee dafay dellu si incha allahu taala 17h. samedi nag moom 7h lay génn bu demee dafay dellu si incha allahu taala 14h ndax samedi moo étoile am moo aaye. étoile boobu nag dafa doon étoile boo xam ne bokk na ci nit ñi di gën a jëfandikoo ci wàllu xeex c'est-à-dire bu fekkente ne da nga am client boo xam ne dafa nekk ci guerre mystique wala sax xëy na wàllu toj liggéey wala yu demee noonu heure yi muy taxaw donc moom la nit ñi gën a dàkk pour def li ñu bëgg kon donc ñu xamee ko noonu incha allah bu ànd ak dogal yàlla. waaye li ñu ciy dolli rek mooy li ñu tuddoon léegi xam naa bu fekkee ñàkkul mu am tuuti biir waaye loolu ñu jégglu ko parce que dañu fekk ñu nekk ci daara ji jotuñu mën a demaat kër ga sax te it ñi mos a ñëw ci daara ji xam nañ dafa xaw a jege tuuti tali bi loolu moom moo tax parce que dara doxul digganteem ak tali bi xëy na loolu moo tax yenn yi di ci feeñ waaye nag lu mën a xew rek ñu tudd ci li ñu wax ci jigéen bu fekkee bañ nañu jàpp ko mystiquement d'abord am na yu mu war a moytu yu bari yoo xam ne su ko defee du ñàkk mën na tax yàlla suñ borom mi dara tawut mën na ko musal. loolu nag bokk na ci moytu di def bopp neen lu bari parce que ñi xam mag ñi xam dëgg sax dañuy digal seen doom yi lu baree bari ne même bu ñuy tëdd sax nañ takk seen bopp yi parce que bu dul loolu jamono yi nga xam ne sa bopp dafay feeñ pour jàpp leen mystiquement dafay yomb loolu yàlla binde noonu. ba noppi tamit jigéen warul fu mu dem c'est-à-dire ci bërëb bu nekk mu léttoo fa wala bërëb bu nekk mu wàtte fa boppam bu fekkee ñi nga xam ne dañ defal la garçon yooyu parce que karaw yooyu lu mu néew su ko nit amee mën na détourner lépp maanaam sa xel lépp ba mu jublu benn nit lu mu wax nga wax lu mu waxuloo ko donc kon jigéen war na sàmm karawam bu baax a baax. aussi yéreem war na ko fonk xam ki mu koy may wala aussi bu fekkee daf koy dem na ba solatu ko naka la koy jëfandikoo parce que boo demee ci mag ñi nga xam ne dañuy jàngale xam-xamu jat tey dañ lay wax ci misaal mën naa tudd benn jat donte du ma ko eggale su ñu jëlee par exemple bi nga xam ne da ngay jàng lu mel ni tuusam nuusam yatar batar fakakum makakum fama yuus maanaam diw bul say topp jinne sayal topp diw noonu ñu koy toppe ba mu jeex xëy na làkk la woo xam ne mën na am dégguloo ko ay baatu jat la tey jat boobu bu nit ki xësee am lu bokk ci yow c'est-à-dire sa kol wala sa yére wala surtout yére boo xam ne danga ko doon jiitloo moo xam njiitlaay boo jiitloo ci yaram bi ci kaw wala njiitlaay boo jiitloo ci yaram bi ci suuf bu mu ci am su jëfandikoo jat bi ak li ñoo tuddee
ñàppantaan donc bu jëfandikoo jat bi ak lim ko war a fas su ko fasee néew na maanaam ki mu koy fasal loolu échec moo tax nga gis jigéen boo xamante ne dina topp nit di daw bu dégg bëccëg nga jàpp ne dafa dof fekk nga jàpp naan lu xew fekk mën naa am xel mi nekkatu fa parce que dañ ko jàpp bu baax a baax donc kon yëre jigéen daf ko war a fonk ak ay xeetu njiglaay gi dem na parce que lu dul loolu rek sa yaram lu ci nit am lu mu néew maanaam sa yëre yooyu mën na la ci yekku ba tey bu ma revenir ci karaw bi ma tudd sànq tey sa wey mën nga dem peut-être ci salon wala demee noonu di ko defaroo mbagg waaye lu bokk ci we wala karaw aussi bu génnee ci yow da nga ko war a sàmm foo xam ne kenn mënu ci am accès moo xam da nga koy gas suul wala loo xam ne da nga koy def parce que we yooyu noonu di génn ci yow ak karaw yi su ko nit amee boole kook leneen lakk ko mën na ci def loo xamante ni daanaka bu la nuyoo bu la xësee jox loxo lu mu wax nga ne waaw wala bu la joxul loxo it bu ko defee ci lekk booy lekk lu mu wax rek da nga naan waaw donc yooyu loo mën a moytu la moo tax boo xoolee ñu bari ñu bëgg a jàpp yenn jigéen ñi jaral na leen sax ñu fay koo xam ne dafay lett jigéen googu wala ñu fexe ba sàcc yére bu bokk ci bu bokk ci moom donte yeneen xeetu jàpp am na mais yii nii dafa doon yoo xam ne pour nga maanaam bu ko nit ki amee ci yow mënuloo échec ci mu jàpp la te bu la xësee jàpp dafay jéggi dayoo am naa ci benn anecdote boo xam ne benn femme boo xam ne waa ji bi mu defee comme xeetu jat yi ma wax ba pare yàlla dafa dogal mu takkal ko benn janaaw waaye su naawee rek xale bu jigéen bi lu mu guddi day jooy naan dama bëgg a dem kër ñoom diw loolu lu yàgg la loo xam ne demoon na sax ba yoon amoon na ci yoon maanaam wàllu justice amoon na ci yoon muy lu nekk lu compliqué donc mystique dafa jéggi dayoo certes nag yenn jigéen ñi egg nañ ci foo xam ne ñu ngi koy banaliser tellement que xëy na li ku nekk di génn ci internet di ci wax du ñàkk lool moom moo tax wala sax xëy na dem nañ ba jàpp ne mënatul maam kenn mënul jàpp kenn waaye loolu ay njuumte la moytu moo gën a wóor ba ci tànku neen sax jigéen waru koy def lu bari parce que am na bant bu ñuy wax suuruur loolu xëy na ñi dëkk côté Jolof wala yu demee noonu ñooy xam xeet yooyu noonu tey bant boobu nit mën na ko jëfandikoo maanaam bant suuruur boobu nit mën na ko jëfandikoo nga dox yow jigéen saa nga sol dàll am na jat yu muy jëfandikoo bu ko xësee daaj ci sa tànk boobu yow jeex na tàkk loolu nag c'est valable pour góor aussi pour jigéen parce que ñi nga xam ne dañuy bañ nit voyage sax léeg-léeg ñuy jëfandikoo jat boobu noonu moo tax sol dàll yi tamit jigéen même boo nekkee ci kër gi nga dëkk baax na aussi ngay faral di sol dàll bu fekkente ne foofu dafa am suuf sinon pour ñu daaj la ba yow dootoo demati fenn dootoo bouger ti dootoo demati fenn loolu mën na nekk te bant rek ngay jëfandikoo ak ay jat donc ñu fàttali ne xëy na ñu bari li tax duñ moytu dañ naan lu am yàlla moo ko dogal donc loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko mais nag yàlla daf ñu indi ci kaw suuf bàyyi ñu neenu lu waay def boppam waaye nag lu waay mën a def ëllëg yomal xiyaama tamit dinaa ko juger c'est-à-dire dinaa ko àtte donc kon yi ñuy def yëpp fii ci àdduna dëgg la yàlla mooy participer ngir mu am mais nag dafay seetaan moo tax kon moytu moo gën ni nga xam ne bu sa bopp di metti wala sa biir wala dara doone yàlla mooy wéral da ngay dem hôpital ñu saytu la lan moo xew donc yu mel nii yu moo tax xam la yu moo tax xam te mystique ñi ko xam buñ ciy wax léeg-léeg dégg naa sax bërki démb sëñ Mara Sow maa ngi koy jaar bu baax boroom xamal dama koy cité lu bari ci Sadan 7 TV bi mu ngi nekk Touba moom muy wax ci lu mel ni wudd ak suwaa ak yanqus wala yanq yi nga xam ne mu ngi ci alxuraan te xeet yooyu yëpp ay xam-xam yu ñuul la yoo xam ne lu nekk nit ñi dañ ko ci def donc kon yow mi jigéen war nga moytu 100% bu baax parce que li may wax lu bari ne jigéen ñi bari ñi nga xam ne dañu ëmb damay faral di wax lu bari ne maanaam lu ci ëpp buñ koy def ànduñu ci ak seen sago mais góor rek moom moo leen jekku te foogewuñu woon loolu donc moo tax boo àndeek nit sax ci resto mu jiitu la fa
laata ngay yegg ci mu choisir lekk ba pare li gën mooy ak loo ko jege même bu fekkente ne xëy na koy àndal ak yu demee noonu nga bañ a jëfandikoo lekk googu parce que lekk soxlawut bu dee par exemple da ngeen dem restaurant soxlawul muy suy sunguf wala yu demee noonu am nay jat yoo xam ne da nga koy jat rek ëf ko ci ndox boo leen àndoon foofu bu ko ci wisee lu mu néew loo ci rek jeex na moo tax yooyu dafa mot a moytu bu baax a baax te li gën a metti nag mooy sëy ak koo bëggut nga xam ne par accidentellement nga ko defee donc kon yooyu war ngeen ko mën a bàyyi xel bu baax a baax. beneen bi ci topp mooy lu jëm ci li ñu tudd ci wàllu rab loolu it xëy na xam ngeen ko bu baax a baax waaye rek baax na ngeen di moytu ci lu mel ni dox diggu njolloor loolu baax na ñu di ko moytu lu mel ni tamit dox waxtu timis baax na ñun jigéen ñi di ko moytu baax na tamit ñuy moytu bopp neen parce que boo xoolee tey bu ñu lay indi ñi rab jàpp nga deen faj ñi ci ëpp mooy jigéen ñi nga xam ne peut-être dañu fonk def bopp neen ñenn ñi sax xëy na ñuy sollu gàtt yu demee noonu donc loolu war ngeen ko moytu bu baax a baax ba tey tamit su fekkente ne xaw ma nu mu mën a waxee baat bi mu gën a rafet jigéen am na du ñàkk léeg-léeg luy génn ci moom lu ñuy tuddee maanaam deret buy faral di génn ci moom donc yooyu yi ngay jëfandikoo tamit moytul bu baax a baax foo jot di ko sànni parce que yooyu aussi li ñoo tuddee rab fekk su ma ko waxee man jinne rek laa ci jublu mën nañ jaare ci yooyu ba am ci yow accès te ñoom nag li ñu mën ci yow dafa bari yàlla dafa leen di seetaan ñuy contrôler sa lépp di la merloo tout le temps góor gu ñëw pour bëgg la takk ñu dàq ko di tasaare sa wërsëg di tax ngay mer egg sax di pousser ñenn ñi ba nga xam ne dañuy egg ci di xaru donc yooyu moo tax mot naa moytu bu baax a baax aussi mën ngay jëfandikoo alxuraan bu lu bari pour mucc ci lu mel ni ayatul kursi donc sa balaa ngay tëdd chaque jour 17 fois donc loolu mën na la ci musal bu àndee ak dogal yàlla wala mën na doon sabab bi la ci musal laa bëgg a wax même wa shamaay wa taariq bu fekkee da nga koy faral di jàng mën na la ci musal donc boo ko mënul jàng tamit soo mënee am mbind mi bu nekkee ayatul kursi bi 313 fois nga di ko raxase sa bopp donc loolu tamit yàlla mën na dogal mu di la musal ci xeetu jinne yi nga xam ne moom moo xew te fees ci réew mi dell donc yooyu kon war nañ ko bàyyi xel di ñaan yàlla mu defal leen jàmm mu defal ñu ko bu baax a baax ba tey tamit lu mel ni wa tabaxu ma tatlu shayatin ala mulki suleyman wa ma kafara suleyman walakin shayatin kafaru ba tey aaya jooju it soo ko faral di jàng lu bari bokk na sax li ñuy def roqeetul jinne maanaam li ñuy mocce ku rab jàpp donc loolu boo ko def faral def yàlla suñu borom mën na la musal donc kon en résumé dañuy wax rek ne jigéen bi war na xool bu baax objet yi muy jëfandikoo maanaam fan la koy def bu ci paree ngir mucc ci rab waaye objet yi xësal laal ba tey yaramam fan la koy def ngir mucc ci góor boo xam ne jéem na ko njabar parce que la plupart jat yu bari yi ñu am da ngay gis ne léeg-léeg nga soxla dara lu bokk ci jigéen ji donc kon moo tax war ngeen a gën a moytu bu baax a baax parce que njabar moom ñi ci gën a doon victime mooy ñi nga xam ne moom la ñu woowee ay jigéen ñi donc kon war ngeen a gën a moytu léegi nag c'était juste benn petite xëy ni kii bu ndaw lañ def rek ngir gën cee laayante yéen ak biir ndax liñ ñu wax ne ad diinu nasiha donc kon ñu ñaan yàlla mi dara tewul rek mu defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquraanul karim ba benn yoon incha allah bu ko defee ci kanam rek du ñàkk ñu ñëwaat maintenir li nga xam ne moom mooy nan la ñuy réparer julli gu yàqu incha allahu taala barke alxuraan yal na yàlla def jàmm